أحمد مغنيا على سنة وكان لي بكل شهر وسنة أحمد مغنيا على سنة وكان لي بكل شهر وسنة خادمته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الأهل وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس اللائقة مع سلام الله جاهي السلام على وسيلتي لك الماء المرام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب. سألتها بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي رجلا من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر اغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي اكتب العلام النافعا واجعل حياتي من سقاء مانعا اكتب لي الأسرار والخوامدا يا خير من كتب سرا خامدا نجمع جميع ما تفرق لدى فتي من الخير وسفنا خلدا نعم لدى تفكر العظم يا ربي بكن وتعصما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة بارك لي اللهم في lii tam sëñ Modou Diaw a ko nettali te sëñ Thierno Diaw a ko nettali sëñ Muntaxa mu daanu sa wéjur mu daanu jël ci wetam yuuxu la def keroog sëñ Muntaxa sa wéjur billaahi keroog noonu la def sëñ Thierno ne ma ko nettali dafa yuuxu moom sëñ Muntaxa nee na ca laa noppee booba nekkagul xalifa nee na damaa toog tàkkusaan rek sëñ Muntaxa ni jalañ sama kër damaa toog rek ñu daal di nuyoo ne ma sëñ Muntaxa ngi ñëw nee na ma daal di tiit sëñ Thierno may nettali nee na ma daw raam wuti ko ci buntu kër gi nee na mu ni tëll ak bi jaaw bu rafet bi téyekaan bi di ma wut si nee na ma ne ko Mbàkke mënoon ngaa tàggoo juwaat ko ndax loolu laa ciy bañ loolu laa ciy bañ dama laa bëgg a bett rek ndax damay topp mag ñi toppal sëñ Tuubaa seen baay am ci tawféex ñu nettali ma dara ci sëñ Tuubaa tey damaa ñëw ci yow ngir nga wax ma xissa bu wóor bu sa baay dudd ak sëñ Tuubaa boo ma mën a nettali sëñ Cerno nee na ma ni ko sama baay sëñ Modou Diaw de nee na am na bis mu ñëw di toog ci jataayu sëriñ bi sëriñ bi ni ko fi ngay bëgg a toog bul fi toog jugal ndax fi nga bëgg a toog fi la Iblis saytaane toog